بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوك داري تاريخ الإسلام سن بوك سن خالد محمد البصيري ñëwaat nañu ci suñu daara ji gannaaw ba nga xamee ni toog nañu ab diir te koor gi waraloon ko occupation yi nga xam ne moo daan am ci koor gi moo ñu daan gàllankoor ba ni mu war a nekkee di ko respecté noonu mu xaw ñoo maanaam gàllankoor ñëwaat nañu nag alhamdulilah rabbil alamin ñi ngi yemoon ci suñu taarix al islam bi ci Muawiya radiyallahu anhu waxoon nañ ci Muawiya am na loo xam ne waxoon nañ ko commencé woon nañ ko waxoon nañ ni Muawiya radiyallahu anhu kii di Xasan ibn Ali joxoon na ko maanaam nguur gi joxoon na ko ñu waxoon Muawiya moom nag moom même ci jamonoy Ali nga xam ne mooy papi Xasan moom mi nga doon atte Cham moo yoroon Cham nga xam ne Ali mi mooy atte Madina Kuufa wante moom Cham ak li ko war moom Muawiya ko doon atte far yàlla def bi nga xamee ni Ali Abdurahman ibn Muljim jam na ko ba mu génn àddina Ali bi mu martiré la Xasan jël nguur gi am ci maanaam maa ngi naan nguur gi sax xilaafa la xilaafa la jël nguur gi ci Muawiya la commencé Xasan jël ko am ci juróom benn weer loolu moo tëj xilaafatu nubuwa ba yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko kon nag léegi waxoon nañu tamit ni buur bi jëkk a nekk buur ci addina bi buur bi gën a maandu ci buur yi gën a maandu ci buur yi buur bi gën ci buur yi ci kaw suuf si ci nit ñi mooy Muawiya radiyallahu anhu kooku borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci yonent bi junjoon na ko daal ne summa mulkun wa rahma mulkun wa rahma nag mooy jamonoy Muawiya radiyallahu anhu ku ne xamoon na Muawiya ni mu meloon maanaam borom xam-xam yëpp daje nañ ci Muawiya lewet gi mu lewet Muawiya lewetam mbaaxam tabeem bëgg jàmmam ak tamit xam lan mooy politique maanaam xam ban méthode lay jaar ba dajale nit ñi kooku nit ñi maanaam dëppoo woon nañ ci Muawiya fokk ñu wax ci Muawiya donte waxoon nañ ngëneelam mais duñ dañ di ko waxaat ndaxte dafa am ñu bari ñoo xam dañuy juum ci Muawiya dafa am ñu bari di juum ci Muawiya di ko wax ay wax yoo xam ne wax yu ñaaw la te fekk nag ñu réere lool nag ay ngëneelam kon ñooñu war nañu xam ngëneelam Muawiya mi ngi tuub moom maanaam dafa tuub ba pay di ko nëbb papam kañ la tuub moom moo jëkk du tuub papam mi ngi tuub bisub Xudaybiya maanaam bisub Xudaybiya Muawiya ci la tuub ba pare noppi nee na ci laa tuube di ko nëbb sama papa bi ma ko waxee sama yaay Hind booba Hind tuubagul Hind ni ko li ma lay yégal daal mooy sa papa moom bul wuteeg sa papa diine mukk nee na ma koy nëbbu sama papa ba ci fatxu Makka kon gis nga maanaam Muawiya kon tuub na ba am daanaka ñetti at loolu lépp mi ngi ko tuub di nëbbu lislaamam ba ci fatxu Makka ci la koy sooga feeñal Muawiya nag maanaam ngëneelu Muawiyaat waxoon nañ ko ngëneelu Muawiya waxoon nañ ko bokk na ci ngëneel yi moo ci gën a rëy mooy daf daan bindal yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan bindal yonent bi waxyu maanaam Jibril bu waxee yonent bi ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo Muawiya ni ko bindal ma yonent bi di wax Muawiya di bind alquran al karim te yonent bi du jël benn waay rek boo xam ni
boo xam ne ci sikk sàkk donc ku mu ko defal ndaxte alquran ngay bind te li muy bind moom ci la ñuy sukkandiku yonent bi boo ko bindee ni ko lii du ko mën a liir kon léegi ci Muawiya la wóolu ba lu mu bind loolu mooy wéy te noonee la def kon xam nga bind alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ngay bind loolu nekkul lu ndaw Muawiya bokkoon na ci ñi doon def loolu Muawiya daje naag yeneen maanaam ànd naag yonent bi xare Xunayni xeex nañu xeex ak waa Xunayni ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muawiya xeex na Yamaama xeex na fa Muawiya bokk na ci ñi rey Musaylimatul Kadab maanaam ñi nga xam ñoo rey Musaylimatul Kadab Muawiya da cee participer donte du moom mooy principal bi wante dafa participer ci ñi nga xam ne ñoo rey Musaylima al Kadab loolu ngëneel la Muawiya ñu bari ci saxaaba yi ak taabiin yi solo nañ ci moom xadis maanaam am na xadis yoo xam ne moom moo ko solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi même Ibnu Abbas tagg na Muawiya Ibnu Abbas nee na maa raaytu axlaqa lil mulki min Muawiya walam yakun bi dayiqi alxasar maanaam Ibnu Abbas dafa ne gisuma ku gën a yey ku gën a mérito nguur Muawiya gisuma ko maanaam ci maandoom Muawiya deful nguuram mu nekk lu xat rek yamale ko ci boppam déedéet Ibnu Umar tagg na Muawiya Ibnu Umar nee na maa raaytu aswada min Muawiya la mooy loolu Ibnu Umar dafa ni musumaa gis ku gën a mën a jiite mbooloo ku gën a maanaam républicain bu mel ne Muawiya musuma o gis ñu ne ko même Aboubacar ak Umar mu ni Aboubacar ak Umar ñoo gën Muawiya wante Muawiya moo leen gën a mën a jiite ci wàllu politique ci wàllu républicain fexe ba dajale nit ñi kooku Muawiya Ibnu Umar nee na gisuma ku ko dàq Muawiya te loolu feeñ na ci xilaafaam moo tax xilaafaam lañ tudde ba ko Xasan joxe lañ tudde aamul jamaa Muawiya diir bi mu nekk xalifa fukki at ak juróom-ñeent kenn yënguwul lépp jàmm saxaaba yi ñoo juboo jamonoy Ali donte Ali moo gën Muawiya de wante jamono jooju amul woon xawaari ja nga fële waa Sham ña nga fële waa Kuufa ñi ànd ak Ali léeg-léeg gis nga maanaam nekkuñoo ñu am crédibilité ak Ali loolu lépp dafa amoon jamonoy Muawiya nag lépp la boole muy benn lépp la boole di teral Xasan di teral Xuseyn Xasan Xuseyn mës nañ faa dem ci moom mu jox leen am na riwaay bu ni ñeenti téeméeri junni ci diinaar kooku ñaata la ci dërëm ñaata la ci xaalis kenn xamul ñaata million la est-ce que kenn xamul ñaata milliard la ngay wax boo ko doon nag ci xaalisu Sénégal bu ci xaalis jamono ji am na riwaay buy wax ñetti téeméer ba fekk Muawiya bu mu ko jox dañu ko naa leen jox lu leen kenn musta jox kon gis nga jubo bi mu amoon ak Xasan Xuseyn moom Muawiya damaa bëgg a dindi rek ci maanaam min xilaali tudd ngëneelu Muawiya lay dindi waale yenn maanaam information yi nga xam ne moo jiitoon ci bopp nit ñi dañ koy laajante léeg-léeg Muawiya kan fokk ñu wax leen mooy kan mbaax gi mu baax saxaaba yi li ñu ko seedeel Ibnu Umar nee na musuma gis ku nekk njiit gën a mën a jiite Muawiya gisuma ko républicain bu mel ne Muawiya musuta am Kaab ibn Malik nee na amul kenn koo xam ne ci xeet wi kum gën a mën a nekk buur comme Muawiya amul boo demaa Umar xalifa la woon xilaafa bi bokkul xilaafatu nubuwa ci Xasan la yem mu nekk nag mulkun wa rahma maanaam nguur gu ànd ak yërmande ci Muawiya la commencé Qubaysa jële na ci Jaabir
Jaabir daani ànd na Muawiya wante musuma gis ku lewet comme Muawiya musuma gis tamit koo xam ni kuy fayonte déedéet maanaam nit koo xam ni du fayonte mukk mooy Muawiya loolu nag bokkul ak ba ñu reyee Ousmane moom biñ ko reyee ak ni ñu ko tooña Muawiya dafay déet ko moom duma Ali duma la jox Sham fekk joxoo ma ñu rey Ousmane kooku moom am na ci droit wax dëgg yàlla borom xam yu bari bari yedduñu ko ci loolu daal donte Ali moo nekkoon ci dëgg wante yedduñ ci Muawiya lool kon Muawiya radiyallahu anhu Muawiya mu des li nga xam ni maanaam li gën a siiw ci jamonoom wante dañuy wax rek yaakaar naa loolu ñuy wax ci Muawiya sax war naa ñu ci baree bari ci saxaaba yi tagg nañ ko wante boo ñëwee ci Muawiya li nga xam ni bokk na ci gën a siiw ci jamonoy Muawiya lim def Muawiya moo jëkk a tabax Xayrawaan dëkk bu tudd Xayrawaan mi ngi ci Tunisie la nekk actuellement nii Muawiya ko tabax Muawiya moo fi jëkk a defar usine buy defar gaal lu tax ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bu wér a wér dafa ni woon dafa nelaw ba yow daal ni gis naa mbooloo moo xam ni gis naa mbooloo muy yéeg géej gi di xeexi mbooloo moomi àjjana war nag ñoom Muawiya moo jiite mbooloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii jëkk a xeex Qustantini kii koy jëkk a xeex soldaar sos ñoom ñëpp yàlla baal na leen Muawiya moo jiite loolu lépp Muawiya moo ko organisé kon Muawiya ma nekkuloon ko ndaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na ko yonent bi ñaanal na ko yonent bi alayhi salatu wasalaam ñaanal na Muawiya la rek dana sëkk ni allahumma allim Muawiyata alkitab والحساب وقه العذاب إمام أحمد جنينا حديث بي في مسند من حديث العربام ابن سارية نينا ما دي صلى الله عليه وسلم دي وخني اللهم علم معاوية يلا خمل معاوية الكتاب بند وقي والحساب خمل كتميت كالكل وقه العذاب يلا فك المبغل كوكو imam Ahmed solo na ko Bazzar solo na ko Tabarani solo na ko ci Mu'jamul Kabir Albani def na ko ci silsila as-sahiha kon Muawiya am na benn ñaan bu ko yonent bi ñaanal ni allahumma ij'alhu maanaam yéen day ñaanal Muawiya daal ni allahumma ij'alhu haadiyan mahdiyan wahdi bihi imam Ahmed solo na ko ak Tirmidhi ñoo solo xadis bi Abu Nuaym solo na ko ci axbaar Asbahan Albani wéral na ko mi ngi ci silsila saxiha yàlla di dama jum yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaanal Muawiya daal ni yàlla nga def Muawiya muy non seulement ku ñu jubal nga def ko muy ku ñu jubal yàlla nga jubal ay nit ci loxol Muawiya yonent bi moo wax loolu ci Muawiya kon Muawiyatu radiyallahu anhum maanaam jamonoom nag comme ni ma waxee ay xeex ay futuxaat am ci ay xeex yu bari maanaam doy na rek ci jamono yu Usmaan Muawiya moo jëkk a dugg ci géej gi xeex ki jëkk a dugg maanaam saxaaba yi mus ñoo xam dugg géej xeex mus ñu ko xam Muawiya mooy ki jëkk a def loolu muy mbir moo xam ni nekkul lu ndaw Muawiya nag jiite li nga xam ni mooy maanaam Sham bi nga xamee nag jiite na maanaam Sham ba Ali daal di génn àdduna bi mu yor ko bi mu yoree jiite lépp nag ci la def maanaam muy maanaam jiite jullit ñi ca anam ba mu gën a rafet ci anam bu rafet la Muawiya jiite ñi nga xam comme ni ñu ko waxee nekkoon ku lewet lool
ku lewet lool wante nekk ku am xel koo xam ni lépp lu muy def dana fexe maanaam boo ñëwee ak nit ki dafay ñëw ak meram ak yu baree barem bu ñëwee ba ci Muawiya dana am nu muy def ak moom noo xam ni nit ka du mer te buy génn kontaan lay génne kooku Muawiya yàlla da ko ca mayoon muy koo xam ni nag nit koo xam ni ku am ay ngëneel benn bis mas nañoo laaj Abdullah ibn Mubarak ni ko Muawiya ak Omar ibn Abdul Aziz kan moo gën Muawiya ak Omar ibn Abdul Aziz ndaxte Omar ibn Abdul Aziz ni mu meloon ndaxte Omar ibn Abdul Aziz bi mu ñëwee dafa dellu si waat doxalinu alxulafa ar-rashidin ñu ne ko waaw léegi kii ak Muawiya Abdullah ibn Mubarak daani la turaabun fi minxari Muawiyata maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xayrun wa afdal min Omar ibn Abdul Aziz mu ni Omar ibn Abdul Aziz kii Abdullah ibn Mubarak nee na ba ñu ne ko waaw Omar ñu ne ko Muawiya ak Omar ibn Abdul Aziz kan moo gën mu ni leen maanaam Muawiya jamono jamuy ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pënd ba taqoon ci kanamam pënd ba taqoon ci bakkanam pënd boobee moo gën Omar ibn Abdul Aziz maanaam nit koo xam ni dafay julli ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu Yonent bi ne wala daalin mu wax amin ne ci gannaawam kii maanaam kii lan nga koy waxati kon Muawiya mës naa julli waxoon nañ ko julli goo xam ni benn rakka la julli te mooy witr xam nga ñun li nga xam mooy safa wi te ñett rakka mais Muawiya benn rakka la julli ñu wax ko Ibn Abbas dañu ko Muawiya benn rakka la julli witr Ibn Abbas dafa ni Muawiya xanaa xamul ni faqih la daal leen Muawiya borom xam-xam la Muawiya borom xam-xam la kon daanaka lii bokk na ci li gën a siiw ci maanaam ngëneelu Muawiya radiyallahu anhu daanaka lii mooy li nga xam ne moo ëpp solo ci li nga xam ne moom la Muawiya def ci jamonoom def na nag ay dawaawin maanaam moo jëkk a indi tamit li naan affaire maanaam wàllu garde corps maanaam garde corps Muawiya moo ko jëkk ndaxte bul fàtte ni ñett ñi nga xam ne ñoom ñoo dëppoo woon kii ne moom mooy rey Ali kii ne moom mooy rey Muawiya kii moom mooy rey Amr ibn al-As al-Bark Tamimi nga xam ne mooy ki waroon rey Muawiya bi nga xamee ne Muawiya mucc na ci loolu ci la wut nag loo xam ni ay ñoo xam ni ay garde corps lañ ñoo xam ni ñoom ñooy ay soldats yoo xam ne ñoom ñooy garder non seulement këram wante dëkk bi ci boppam ndaxte sécurité gis na ni xaw naa manqué mu bëgg a renforcer sécurité bi li Muawiya affaire police ak yooyu ci jamonoom la ci jamonoom ndaxte loolu bu yooyu amul ndaxte songu maanaam gis na ni rey Omar dañ koo rey Ousmane dañ koo rey Ali dañ koo rey mu gis ni lii nag moom bu ci jógul moom sax dañ ko ci noonu fekk moo daal di indi ay garde corps yoo xam ni ak ay police maanaam affaire police yooyu commissariat yooyu ci jamonoom la ko def te loolu nag muy mbir moo xam ni mooy tax kaaraange gi gën a dëgër ma ñëwaat nag ci moom Muawiya ci bopp ndaxte kuy dégg Muawiya di ko dégg da nga naan kii moom nit la koo xam ni lu ko neex la daan def wala ak sut na nga xam ni siit yi nu leen neexale maanaam siit yi pour nga nekk siit pour nga nekk siit yi pour ñu gërëm la foog da ngay jël Muawiya nga génne ko ci diina ji ma ni Muawiya tabe gi mu tabe woon surtout nag tabeem gi daf ko daanaka nag waa ahlu bayti waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñoo gënoon a jariñu ci Muawiya tabe gi mu tabe woon
benn bis Aïcha radiyallahu anha Muawiya mës naa yónnee ci moom jox ko téeméeri junni dërëm maanaam téeméeri junni dërëm ci jamono jooja kenn mun laa wax léegi actuellement nii bokk noonu xayma ñaata la ci xaalis ba ko joxe Aïcha laata muy yendu xaalis boobu Aïcha séddalewaat na lépp te Muawiya bu masaan dajeeg Xasan daf naan ko assalaam marhaban ahlan marhaban wa ahlan bibni rasulillah léegi loolu la koy wax maanaam ahlan wa marhaban daf naan ko marhaban yow doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente bi Xasan ibni tuddi na ko ibni sama doom bu musaan taseeg Abdallah ibni Zubayr daf naan ko marhaban bibni ammati rasulillah maanaam marhaban yow mi nga xam ne yaay doomu bàjjanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax ndaxte xam nga Zubayr kan mooy yaayam Safiya bàjjanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag Safiya maamu Abdullah ibn Zubayr ndax moo jur papaam léegi nag ñoom xamuñu maam maanaam bu dee arab maanaam xam nga kon Safiya maanaam Abdullah ibn Zubayr doomam la ndax doomu doomam la sa doomu doom sa doom la léegi Muawiya bu taseeg Abdullah ibn Zubayr da koy nuyu ni ko marhaban yow mi nga xam ne yaay doomu bàjjanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Zubayr moom mi sax Muawiya mës na koo jox mës naa ñu jox ko téeméeri junni dërëm Xasan moom Muawiya da ko jox ñetti téeméeri junni loolu moom nga xam ni Muawiya noonu la daan def ak waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon leen riwaayaat yi ngay dégg nag dara amu ci riwaayaat yi ngay dégg dara amu ci bari Sidi ñoom ñoo indi seen ay wax di lu leen neex wax di wax yu ñaaw wante gis nga ahadis yi ma wax benn bu ci nekk rek yonent bi ñaanal na Muawiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis boo xam ne Muawiya nee na ñooñu benn soldat yi nga xam ne mooy ñoo jëkk a xeex géej gi ñooñu yonent bi tudd na ñooñu àjjana lañ jëm te Muawiya moom moo jiite woon boobu kii boobu moo jiite woon soldat yooyu léegi nag mu des ñu war a wax ci li nga xam ne mooy Muawiya lu tax maanaam bi muy génn àddina ma wax ni laata muy génn àddina sax maanaam bi muy génn àddina mu wax Yazid na ko maanaam ma Muawiya na ko Yazid doon wante kooku waxaguñ ci loolu incha allah dinañ ci wax lu tax mu wax loolu Yazid ndaxte loolu borom xam-xam yi jullit ñi da cee am ñoo xam ni loolu effectivement lu tax Muawiya def loolu shubha la boo xam ni daan ci ñëw incha allah wante dañuy wax ni Muawiya dafa am benn bis Ibn Abbas moo nettali imam Ahmed solo na ko ak Muslim yëpp ak Hakim ci mustadrakam Ata ibn Rabah moom taalib Ibn Abbas la Ata moo jëlee ci Ibn Abbas ne damaa nekkoon di fo man ak samay gone may fo noonu ma jëkk ba yàgg rek gis ku nekk sama gannaaw ndeke yonent bi moo nekk sama gannaaw sallallahu alayhi wa sallam daal may téye ni ma demal nga wolu Muawiya maanaam Ibn Abbas moo doon fo ak ay moroomam nekk xale bu ndaw yonent bi bett ko Ibn Abbas nee na ma gestu rek ndeke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu ni ko demal nga wool ma Muawiya fekk Muawiya boobu daf doon bind waxyu maanaam fekk daf ko war a bindal ndaxte bul fàtte ni Muawiya Abu Sufyan mi papam da ko waxante woon ak yonent bi ca njëlbeen Abu Sufyan dana woon yaa Rasulallah damaa bëgg ni ma doon xeexe bul fàtte ni xare Uhud gis nga Muawiya ni mu ci feeñe woon
xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muawiya ni ko lépp lu mu sa xeex ak yow damaa bëgg tey nag ma xeex ko yéeféer dama ko bëgg rattraper loolu bokk na ci li ma bëgg ci yow bokk na ci li ma bëgg mooy sama doom Muawiya nga def nga teg ko sawet mu lay bindal yonent bi d'accord ceeg moom dégg nag Ibn Abbas yonent bi ni ko demal nga wool ma Muawiya sallallahu alayhi wa sallam moom ala rasulillah mu daal di Ibn Abbas nee na ma dem di woo Muawiya ñu ni ma dafay lekk de nee na ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Muawiya dafay lekk nee na mu ni ma demaatal nga dem nga woowaat ko Ibn Abbas nee na ma daal demaat fekk ko muy lekk ma daal dem dikk ni Muawiya ma ngay lekk de nee na Ibn Abbas nee na yonent daa koy wax ni ko demaatal nga wool ma ko après yonent bi ni laa ashba allahu batnahu léegi loolu foofu laa bëgg a ñëw maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muawiya foofu mu ni yonent bi dafa mel ni yonent daf koo ñaan yàlla laa ashba allahu batnahu mooy yàlla bu yàlla suura la ti biiram maanaam woo naa ko day lekk ma woo ko day lekk yàlla bu yàlla suura la ti biiram léegi nag foofu ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu wax loolu ku ne xam na ni yonent bashar la bashar boroom xam-xam yi nag xam nañ ni ñu d'accord nañ ci loolu yonent bi ñaanal Muawiya méritoowu ko ko toll ni yonent bi wax ñu ni méritoowu ko léegi lu tax kon maanaam foofu gindiñu lu ñuy wax parce que yonent bi nee na Muawiya demal nga loo Muawiya dafay lekk mu ne ko yàlla bu mu suurati ñu ni loolu kat dafa nekk yonent bi loolu mu ñaan yàlla Muawiya yàlla bu yàlla suural biiram ndeke loolu lu gën ci Muawiya la ci àddina ak ci àllaaxira yëpp ci àddina bi mooy lan ci àddina bi mooy lii Ibnu Kasir indi ko ci Bidaaya wa Nihaaya ci àddina bi mooy Muawiya lii ba mu demee ba nekk buur ci Sham Muawiya day mujj di lekk rek moom maanaam lekk googu yonent bi ñaanoon ko Muawiya li muy suur maanaam du gaawuta suur xam nga gaawuta suur googu ci buur xam nga buur maanaam buur boo xam ne yow yaa yif lépp yow bu fekkente ne yàlla dafa dogal yow doo gaaw a suur kooku koy xéewal la mais imagine leen buur boo xam ni boo lekkee ñaari ci rek suur kon ñëw léegi buñ la tegalee àddinay lekk nooy def da nga koy xool doo ci mën dara Muawiya nag yàlla may ko loolu yonent bi di ko ñaan yàlla ni ko yàlla bu mu suurati yàlla daal di jox Muawiya nag ndaxte làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa barkeel yàlla daal di jox daal di jox Muawiya appétit bu doy kon loolu lu baax la ci moom ci àddina bi en tant que buur allaaxira nag ndaxte borom xam-xam yi dañuy lii lu baax la ci moom ci àddina ci allaaxira kon wax naa ci àddina bi ci allaaxira ñu ne ci allaaxira yonent defa ni sallallahu alayhi wa sallam dani yàlla dani allahumma innama ana basharun fa ayuma abdin sababtuhu aw jaladtuhu aw dacawtu alayhi wa laysa li dalika ahlan fajcal dalika kafaratan wa qurbatan tuqarribuhu biha indaka yawma alqiyama muy ñaan gu rëy rëy ci Muawiya yonent bi lu wax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yàlla man de nit dong laa sa bépp jaam boo xam ni wax naa ko wax joo xam ni waruma ko wax wala ma dóor ko dóor boo xam ni waruma ko woon a dóor wala ma ñaan ko yàlla te loolu te méritewu ko loolu moo ko defal loolu ma wax ci moom yàlla nga ko soppil muy nekk faruk bàkkaaram la ak tamit yàlla nga ko jegeel ci yow yawmal qiyaamati mu jege la maanaam yàlla nga dugal àjjana te loolu dal na Muawiya ndax yonent bi bam ne laa ashba allahu batnahu loolu Muawiya méritowul loolu Muawiya borom xam-xam yi nee nañu looli Muawiya méritowu ko kon maanaam
am na nag xadis bu ñëw boo xam ni ibnu Musayyib Musayyib ibnu Waadix laay wax moo ko jëlee ci abi Ishaq al-Fizari ku ñu xam ne abi Ishaq al-Fizari min ahli xadis mu jële ko ci Abdul Malik ibn Abi Sufyan ibn Abi Suleyman Abdul Malik jële ko ci Ata ibn Rabah Ata ibn Rabah jële ko ci Ibn Abbas mu ne Jibril dafa ñëw ci yonent bi daani ko yaa Muhammad aqri Muawiyata salaam wastawsi bihi xayran fa innahu aminullahi ala kitaabihi wa waxyuhu wa ni'mal amin. Ibn Asakir lii rotal na ko ci téeréem bi ci beneen anam maanaam mooy lan Jibril dafa ñëw ci yonent bi ni ko yaa Muhammad nuyul ma Muawiya nag ma ko nuyul te na nga def ci moom lu rafet moom de mooy ki yàlla wóolu ci mu lay bindal waxyu te tamit secrétaire bu baax a ñu noonu moom Muawiya Jibril moo wax loolu kon gis ngeen Jibril maanaam témoignage bi mu def ci Muawiya lu rëy ngi noonu ci Muawiya foofu lañ ko yemal ci ñetti audio yi insha allahu rabbi ci bii di ñëw nag ñu jël ci jotaay bii di ñëw ci la ñuy jeexale ci Muawiya continuer yenn ci ngëneeli te jeexal Muawiya insha allahu rabbi wante nag xadis bi ma wax léegi sànq am nañ xadis yoo xam nee nañu wéerul wante indi nañ ko wax nañ ko wante nag Ibn Asakir indi na continuer ne wéerul kon